def donc heure bi ci war a dem rek dina ñëw boo ñëwee léegi bi sax mu xew comme ndekki sax xaw ne bii leen jógal gën a fi ngeen di des de fan kenn lañ fi xoolal jan bi ni mu kenn bi waroon na fekk ñooy ci yoon wi moo ne fee daa sori jóg leen ngeen waaj ba tax mbaam mi génne ko ci biti ana génn leen fii ah ma góor ana góor ak waaj muy yéen tax naa bu yàgg yéen laa xaar wala fajar bi takk na bismillah gupp goo gupp xam naa ne unki ginax yi nañ kontaan de nañ gaa yi dem nañ unki ginax yi da nga fi xel defe naa yàlla baax na de gaa ngi de lan yàlla baax ñëwaatuñu jarut dénk dara du jax lu ñëwaat foofu la ñuy def duñu ñëwaat nekkal loxo yi nañ dem ak jam reefan toog fa ñu bàyyi ñu fa ñun ñaar ñu des fa suñu nijaay ñib si waat xam nga ne loolu xam nga ne loolu du nangu ñëwal ñu yéeg dawal jël mbaam bi yow jël mbaam bi dawalal foo jëm jóge ba sax waa nijaay dinañ ko léegi de 6 heures kay wala 5 heures yooyu fu ñu jaar yoon fan la ma nii ngay jaare awal ni yoon awal nii yoon wi moo gën a oyof suñu demee bu kaba ñu jël tali bi kabar raara bi yow xam naa fa xamoo fa dem ba ma yónnee ci seen chef de village bi saa yoo ko yónnee saa yu ñu yónnee ñu ñaar moom mi day dem dox loolu de moo ko yow xam nga du dem war na dem sax mën naa wàcc passé guñu kër mën naa wàcc li ma leen di digal fii bu ngeen demee seen koor gi na ngeen ko egg ni xam ngeen sax instant bi moom da ngeen di war ba ngoon moom amul fu ngeen di wàcc juddoo waaw instant bi moom am na fu ñu wàcc juddoo mais dégg naa reefan am na marché de suñu jaaree marché boobu dinaa jënd soow de yàlla bu mu fekk dog doy jot dinaa jënd soow est daxal mbaam mi ni jaay maa ngi tax man correcté gi nu ma koy defee ak corona bi xanaa dem marché xanaa tey sax naaj dafa teel a taal cat mi sax yeewoogul cat yow boobu tey yaa ngi nii di nelaw si biir rek damay dem marché laa la balaa may ñëw naa fi nga defal kër gi yëpp. yow xam nga ban heure moo jot te man maa ngi nii génn defar ba ñëw di dem marché nga naan moom da ngay nelaw. maa ngi wax ngay fudd nii balaa may ñëw naa fi nga defal kër gi yëpp sinon maa ngi yow dinañu dégg dayoo nga torop. oui xam naa man sax duma mën a dem ba marché xam naa ma dem jël fee rek Jakarta si jumaay ji moo may arrangé am naa. yow dama laa xam ne doo yaay caat sax te yéega ngay dugg yaa si jàmm bu baax alhamdulilah te yéega woyul li mu lakk la nag waaw aca ci nama c'est bon allez tuuti rek tey mooy loolu neexul dara. Maaleykum salaam. waaw ça va bien.
maa ngi nii yaa ngi ci jàmm maa ngi jàmm waaw gis naa la gis ah man de xam nga rek maa ngi ci marché bi fi mu ne dew ma école sama maam du ma bàyyi ma def dara ñëw marché jaay de laay def nii. marché bi dafa métti man gis nga dafa indi woon sama xaalis yëpp jeex na. ah marché bi fi mu ne kay dina métti ndaxte njaay mi demeetul noonu bagage amatul mënuñoo transporter bagage yi indi ko fii. lépp nag corona bi moo ñu lépp corona bi moo ñu def sax. xam naa moom état bi war na see wax de wax dëgg naa. xanaa léegi mu jeex si ma foofu. ah dina jeex incha allah. waa jaay ma kii Adja. ah Adja bi de mooy loolu xam nga rek ni mu ko demee la. ah loolu kay mooy loolu. mooy loolu instant bii. kenn xamul lu ñuy def déedéet. ani caat caat mooy fa. mu ngi si jàpp mais di nga fa ñëw xanaa fan yii nag ñu gis la. ne ko dinaa ko seet si xam nga temps yi moom marché bee tax. te sama maam mënuma bàyyi ma dem fenn. ah loolu moom dëgg la ne ko dinaa fa ñëw. waaw dinaa la ma ko bu baax. ah fi mu ne nii moom marché bi moom metti na trop waaye nag sant yàlla état bi moom bu nu mënoon a jàppale si transporter bagage yi. ñi koy transporter di ko indi dina si baax torop ñuy ñaan nag yàlla jële fi coronavirus bi si jàmm ak salaam ba ku ne mën a dellu si liggéey. ah taal woon na ko. caat nag yàqal nga ma yow xamoo sax ma nekkoon. ah 6 heures bu jotee nag. yow taal na. doo jóg nga dem taal loo. dinaa taali kay mais damaa bëggoon tëdd ba si kanam. perdaat bu ñëwee kër gi toj. pendaat def dara xam na sama jikko maa ay rek man rek. yow rek si yéex. yéexuma dara li ma war a def yëpp dinaa mu def. kon baax na seen yéexoo perdaat dina ñëw fii. pendaat daal wala dogg sa ndoo dogg day loolu moom du ñam xam naa ne war ngaa ñëw en tout cas moom di ngeen ndogu di ngeen ko war a defee chaque jour noonu. loolu yow la rek. en tout cas daal man ak sa papa génn si yow moom dangaa réew ba dof xamoo sax li ngay wax. man du man ma may aw aw bu buuru këram li ma war yëpp dinaa ko def. te dara du si rete yéen nag ñun ñaar la kay loolu sa yoon nekku si xajoo si sax bi moom nag nga noppal sa ay bopp. kon baax na. waaw. si yow waaw maa ngi jóg te nga ñëw nga fekk ma si biir nga jàppale ma si waaye. bu dee mën na rek nga bu paree ba xam nga def ni yow sax sol moom ñu ko ko def. ah tey moom koor bi metti na naaj wi tàng bi sama yaay pare mooy bëgg rek nekk di wax rek ma yaakaar doo mu ñëw te doon naa xam naa ne baxal nañ sax moo tax ñëw ma si yow mënoo jóg cat ay taxal maam mi nga ànd mënoo jóg. taxawal maam mi taxawal maa doon def ci diggam jàmm. loolu yàq nga tubaaree fa ci ay kilifa bi bëgguma nag ñu rusloo ma li laay war a suul dama la koo ñaan nag bu ñu fa eggee na ngeen yar. ay ñun waay gis nga oto bi ya lii mooy rans lii mujj a gën lii mooy ransi lii mooy kaar yi indi mburu yi. yii mooy ñëw jóge dëkk dëkk yow da ngaa dof. fii mooy muy dem mooy ba tapé tali bi nii di mooy yii jóge Dakar indi mburu mi. Dakar waa wax dëgg Dakar fu mu am dëkk ba. Papaye Moussa. Baye minicar la yor. Papaye Ousmane. Baye man minicar la yor de. Baye ba jago fa yor ak ci yor ko maa ngi ren si sax laa ko foogoon. ba ko fu ba taxam benn oto xëy bu demee woon naa ne benn oto oto yi oto yi nga wax borom pour ñu emprunté sax xaw ma emprunté xaw ma man de moto Jakarta laa bëgg. am na Jakarta waaw Jakarta mooy moto yooyu noonu. mel ni damay ñaari pano ñaari pano te indug ci ñeenti di gis nga comme ça yaatu nii mais ba ñaar yi nii. loolu xam ni yaay lu ma rëy laa bëgg. lu ma rëy laa bëgg. su koor gi jëlee rek après. ngeen faatu waaw ay
mooy wàññi ni ngeen ñibbi. bu ñu may rek nga jënd ay xati muy kii nee na dañuy ñibbaat maa ngi nii 100 francs yor ma. ñun suñ demee dañ fay lijjanti nekk demal nekk waaw kay kombe léegi wóorut léegi fu ay yow lee baax lanu xam mbaam mi na bay waaye la mbaam dañu ko dépassé wala ñu wutal ñu comme rek ci biram fii kaar sax nga wax kaara du